Info la scène 100% information 100% actualité 100% buzz kon mbokk mi maa ngi lay ñaan nga abonné ci Xalaat Info te nga bës cloche de notification. waa kay sëñ Fallou maa ngi lay siyaare di la bëggee di nuyu Sénégal yëpp nag sëñ Mara la moom Serigne Saliou borom réew mi gars yi dafa am tuuti lu ma bëgg a wax rek ñu baal ma dégg ngeen gis nga lii xew ku ci yeewuwul dootoo yeewu fi mu ne nag gis nga Ousmane Sonko yow amatoo benn droit di génn di wax sax lu bokk ci dossier bi waaw parce que ñi doon jiiñee dafa mel ni léegi ñoom la ñuy jiiñ te ku ñu jiiñ rek yaa ngi waat ñii seen bakkanu njaboot ñii di përti di jóg ko dal léegi nag ñaar moo am ñoom bu fekkente ne gëm nañ ne Ousmane Sonko moo def te ki wax ne Ousmane Sonko moo def moo joxe ay tur respecté nañ ñëpp nag mais nag dama jàpp ne ndaw sii bu ñu ko téewul fi mu jëm ak réew mi du baax li nekk ci ginnaawam nag moo jaaxal ñëpp léegi nag bu fekkente ne moom lépp lu mu wax dëgg la kon nañ xool démb ak tey wala barki démb ak tey li mu wax bu fekkee li mu wax nag dara du ci dëgg nañu xool depuis 2020 ba léegi li mu fi wax Sénégal ñi ngi ñaan kilifa yi diine yi nañu wax ci lii ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko mais nag képp ku ci sa loxo taq dañ laa war a topp damaa jàpp ne ndaw sii bu ñu ko téewul fi mu jëm ak réew mi du baax li nekk ci ginnaawam nag moo jaaxal ñëpp léegi nag bu fekkente ne moom lépp lu mu wax dëgg la kon nañ xool démb ak tey wala barki démb ak tey li mu wax bu fekkee li mu wax nag dara du ci dëgg nañu xool depuis 2020 ba léegi li mu fi wax Sénégal ñi ngi ñaan kilifa yi diine yi nañu wax ci lii ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko mais nag képp ku ci sa loxo taq dañ laa war a topp man daal Sonko leen laa lay ñaan doxalal te dossier bi moom nga bañ sax di ci waxati wala ngay bul jaratu ko yow nag leen laa lay ñaan Sonko boo yambare woon ba gëmoo ne lii complot la heure bi yaa ngi ci kaso bi première deuxième mooy yaay nga ñëpp am na ñuy jéggalu nag mais am na ñu jéggaloogul waaye li ma lay wax mooy man lenn laa la gën a fonke mooy lan bi nga xeexee ba Sénégal yëpp gis li nga doon xeex da nga ne tekk di leen xool nag fi mu ne déglu réew mi nag ba xam lan lañ bëgg wala fan lañ jëm yow fi mu ne sa jaan wàcc na nañ wax dëgg sa jaan wàcc na ndax bi nga nee complot kenn gëmu ko woon fi mu nekk lan la lu feeñ moo tax gis nga réew mii ah man de réew mi wóoratul yàlla def jàmm delloo si xel yi ba ci kanam ma ñëw ci yeneen waxtaan mais Sonko ndaw yi Serigne Saliou lañ la jël maanaam Mor ah yaa yor kasu la yëpp mun si yor kaw la maanaam yor Ndakaaru kii la doon jinne yi te di mu ëpp nit kër yi naa ko doon sabali laa di tekki dara yor sa moo leen di doon isaat ci sawu jant yàlla saa yu di seen jant bi kii wax maanaam xëy na wees na maanaam xaalis bi leen damay daaneel sama kàddu seen baar ma moo ak seen waaye man kaaru حياتي ولا زرع ليس لي معنى يسكن حياتي ولا زرع كنت تسمع سالم كما تخلتك حياتي ولا زرع ولا ابني فتى المنسى يوم قلب اخذني حياتي ولا زرع يومي باخذني حياتي ولا زرع ndax ñu war a wax di suñu mbokk yi jëwal te am personnalité lool ñu ngi ci base bi te kenn jëppiwu leen na et ndax ñoom ki yor xalbin salim gis nga lii ñu naan jëwal du jëwal dama leen di xool ba jàkk dana ñuy est-ce que duñ ay wàll yu barke alxuraan wax ji nag mënta ñàkk waaye ku bëggul ay jëwal wër la di wax rek dama ne ñoom
Serigne Bamba da leen a am moo tax ku baax di nga leen kenn wérewu leen ñun ay ndaw lañ di ndawi Serigne Saliou war a nekk ci dëkk bi di liggéeyal Serigne Saliou bu ñuy liggéey nag yëf yi nag teg xamal ne liggéey bi amul moo yëf yi dañ koo bëgg a jëlee fii yóbbu ko feneen moo lii yëf yi tàmbaleegul dama ne dinañ ne nux na lux waaw dinaa ne nux ne lux man Serigne Saliou dimbali na ma ñun Fall kii ma àndal moo tax ma jóg Moustapha Thiam man dama ko ñaawal ci jox bi Moustapha mënta ñàkk nag sa bis yëngu ñëpp ñëw kilifa yi danañ ñëw ñeneen ñi danañ ñëw waaw mooy juróom bi nee na boobu ba tey mi ngi bàq moom Moustapha da koo jox mu ne ko rey naa La Sen 100% information 100% actualité 100% buzz kon mbokk mi maa ngi lay ñaan nga abonné ci Xalaat Info te nga bës cloche de notification bi ngir dara bañ la mën gërëm